barka borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal ak di leen baal ak ñaan suñu borom mu bon jógal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga ko loolu tànd ak wér yu fas yéene di kaate géej seen naafila bés bi guddik fukkeel ak juróom-ñaar gi ku ca julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci na nga daraja fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallaahu ñaari yoon guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ku ca julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci na nga daraja fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallaahu ñaari yoon ku ko def des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne li mu ka njëkk a gëm yàlla ba ca ka ko mujj a gëm bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqare it des na wuñu njàqare la te des na ko musal ci sawara yal nañu yàlla nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf خير